sëñ bi dana xam ne maanaam jaxasoo nga ak moom laata muy wuti borom day 99 ba ñu wujjee borom daanaka ak génn àdduna am sori 99 du ko sori moom si maanaam si ñaam si maanaam daa wuy borom ci baraxlu seen daal di wuy moom tam ci koor waaye comme tey waaye ku xamoon 96 17 18 ba 19 xam ne yaa moom benn ngeen woon dana la yoon yu bari nga yàndam di ko sant kon boo jëlee thème bii ci wàllu tarbiya di ko waxtaanee lu am solo la gisaare baax sëriñ daam ak njaboot bi man yàlla gën a yokk leer sëriñ mu duroo xëy mi nekkoon xalifantu di borom gën koo xaare ak yeneen di gën a dëgëral ay njabootam incha allahu taala comme sëñ Aliou dina jox kàddu gi rek soo paree sëñ Cheikh moo tam moom murid la waaye ba nga fi jël ay kàddu ginnaaw maam la ci commenté rek pare di saare soxna moom tam di ko saare baax soxna jaxatu ak mboolem àndandoo yaa am na sëñ Laye ci liggéey am solo bi nga xam ne seen njaboot yi ñoo fi nekk di taxawaay am solo bi yàlla loolu dara rek mbooloo fi ndogoo rek jar na woote bis bi ñaata nit ñoo fi ndogoo ñaata fepp lañ fi jëfandikoo te fepp bu ne ëpp na milliards yi yiw fepp bu ne ëpp na milliards yi yiw ñaar boobu seen lay loolu donc bu jemoon rek mu doy sa koo xoolee ndax mbooloo fi teew nekk nit ñu baax nag nit ñu qualité loolu fuñ daje rek kañ daj tax ñu daje borom jër la ndax n'importe qui mënut a daje rek ñoom ñi fi teew nii bu du woon ak baaxam ak baaxum njabootam di fi daje comme war a kon yaakaar naa bis bi am solo la yaakaar naa bu ñu si naan nii ci waxtaan bi war a def ci wàllu tarbiya dana gën a am solo lool si yàlla yi ko xam naa doon na baax ñu gën a defar waxtaan bi ngir li ngay wax gis ko mën a dégg baax tafadal mashkoor ba yéene jiñ am ci liggéeyal ko seen maam yaak seen mag ya sun borom tab leen kattan ba defe ko lu kawe seen njort ñu ngi nuyu bu baax ak asiyaara mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci ay wéréb yu fesante ko ñëw teew si fàttaliku gi nga xam ne mooy fàttaliku sun jàmbaar ja Seex Abdullahi Mbàkke ndax dañuy wax ne wa inda zikri saalihin tanzilu rahma béréb bu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi sunu borom dafay dotti yermande kon yal nañ yàlla boole ci béréb boobu muy jataay bu ama am solo nag ndax nit ki fi nekkaloon yàlla ba jiitu njaboot ga toog di fàttaliku ak a jàngante nam doon dunde loola dana soññee taalibe yi bàyyi ginnaaw waaye dana soññe bu baax njaboot gi bàyyi ginnaaw xam ne fii la nekkoon loolu nag lu mat a bàyyee xel la lu mat a jàpp la magal gi alquran jiñ ciy jàng ak xasida yiñ ciy jàng ak waxtaane gi ñuy waxtaane dund Sëñ Abdu gisuma ko ci ëpp njëriñ kon yett yi moo ci ëpp njëriñ li ci des baax na lool waaye yett yi mooy fondement fàttaliku waaju baax mooy ñaanal ko ci alquran ak xasiday sëriñ bi waaye itam di waxtaane ab dundam bu ku ko xamutoon xam ko waaye ku ko fàtte woon itam mën a fàttaliku tey tomb bii nga xam ne moom lañ jël ngir waxtaane ko mooy yar ak sëriñ Abdou maanaam éducation ci boppam ab yar ak sëñ Abdou Mbàkke ni mu doon yare loolu moom lañ préparé ngir waxtaane ko waaye xam naa dañ koy tënk dañ koy résumé ngir waxtu wi dafa xat te yitte yi dafa bari waaye dañuy xam ne yar dafa mënul a ñàkk ci kaw suuf ndax lu yàqu ci kaw suuf ñàkk yar a ko indi ndax zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas dañ ne li yàqu ci jéeri ji ak li yàqu ci géej gi loxoy doomu aadama yi génnuñu ci te loxo yooyu buñ ko doon wér tey ñan la mooy ñiñ yarut ndax kiñ yarut problème bi mu njëkk a am mooy daa umpale diggam ak boroomam
door a umpale diggam ak moroomam kon kooku nag pour mu yàq day yomb ndax ki xamut boroomam xamut àq ji dox digganteem ak moroomam kooku pour mu defar day jafe ci moom yàq koy gën a yomb te xam nañ ne yar mooy li nga xam ne moo nos àdduna ba tey jii ku mën a jëriñu xam ne ñiñ yar ñu des ci àddina ñoo tee àddina ba fawda amut paccaxoo amut kon éducation mooy baasu dund gu teey buñ dee wax asaasu xayaatu tayyib day dellu ci at-tarbiya mooy pour ñu am baasu dund gu normal faw ñu dellu ci ab yar ndax jëm nu mën a mel ak kum mën a doon buñ ko yarul kenn du mën a jëriñu ci moom te du mën a jëriñ boppam booy jëriñ keneen kon yar googu mag ñi fi nekkoon ñépp moom lañ doon woote moom lañ doon dox moom lañ doon dundal seen njaboot ndax yar boroom xam-xam yi indi nañ ci ay téere yu bari ku mel ni ki Cheikhul Qadim ndax ju qadaayil xaaj ci li muy wax rek mooy yar ak teggin yar googu nag doon loo xam ne ki ko am moo yor lu ngànjaru lu riche lu rafet lu mag lu tedd ci boromam subhanahu wa taala ndax moom la Sëñ Tuubaa wax ne wa yujibul madh lanal jiraani kama yubaidu ani niiraani moom ab yar day tax ñi nga dëkkal di la tàgg waaye niñ lay tàgge noonee la lay sorile ab sawara te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ne moom yàlla moo ko yar ku jàng xisatu saq sadri nga xam ne yàlla moo préparé yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bam xaree dënam génn ca xissu seytaan cëru seytaan nga xam ne cëru seytaan bi mu deñee ci moom rek la ak yar kese dëkk ci moom moo taxoon mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yaram yàlla moo ma yar waaye rafetal sama yarin bu ngeen xoolee li yàqu-yàqu yi am ci kaw suuf yépp li ko sabab mooy ñi xam te yaruwuñu ak ñi am doole te yaruwuñu ndax ki xam bu yaroo day defar société ndax day defaru ba noppi ndax yar ga te ku roy ci moom defaru te loolu dong lañ mën a jaar ngir mën a defar àddina moo tax ku mel ni a Cheikhul Qadim fekkoon na fi am njàng ñépp di jàng waaye li ñu ràññetle ay taalibeem mooy at tarbiya maam tarbiya la def ci ay taalibeem ba ku leen gis xam ne ñii ñuñ defar lañ leen biir defar leen bitti kon tasaabuq bi mu rawante bi mu ngi am ci lan ci yarin bi yar ñu seetlu ne nag jamono ji ñu toll li ëpp ci ñun yaratuñu waaye dañuy bërgël mooy sa doom bu mu xiif bu mu rafle waaye nag éducation bi war ci moom sa yoon nekku ci moo tax yàqu-yàqu kër yu bari lañ ca miinu ton ci ay wax mbaa miinuñ ko woon ci ay jëfin léegi mu ngay lambe foofa ndax bërgël gi ñu bërgël njaboot gi te ka kenn ku ne ci ñun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te sàmm bi ne danañ ko laaj ëllëg lañ ko bàyyee woon muy njaboot gi nga xam ne moom la suñ borom jaarale ci ñun ëllëg waqifuhum fa innahum mas'ulun na ngeen leen taxawal audit leen ndax lan dañ leen di laajte liñ jaarale woon ci ñoom kon nag mas'uliye googu mooy responsabilité googu moom la suñu Abdu xamoon ndax dañ ne nit ki pour nga yar ko faw nga gën ko ay jikko d'abord ëpp ko ak muñ ndax koo ëppul ak muñ ëppoo ko jikko yu rafet motoo ko kilifa dëgg niñ ko xamee mooy day xejoo lu bari tey jégle lépp maam day xejoo bangi taalibe yi nga xam ne day jàpp ne ñii la Seydina Muhammad waxoon ne yàlla jégal leen dañoo nekk nit ñu xamut nitu yàlla dëgg foofa lay toll nga xam ne naqaais yi nga xam ne maxluqaat yi dañ koy def muy drapage yi gaa yi di def da ngay jàpp ne dañoo àggagul fi nga àgg rek loolu mooy tax ëllëg nga mën leen a defar waaye kilifa guy fayantoo motagul kilifa goo xam ne du muñ dara motagul kilifa kon Sëñ Abdu lañ njëkkoon a xam ci moom daa mënoon a xejoo lu bari nu nit doyadi Sëñ Abdu da la doon taf ci boppam ba defar la da nga doon gis ku jël am ñol bu ñëwoon ci dëkki séréer yi da ngay gis ku jël am ñol booy lang Sëñ Abdu ñëw lëng ko naa ko sama waa ji te fekk kooka daa jël am ñol ba mënatul taxaw waaye Sëñ Abdu da koy waayoo taf ci boppam
ndax li tax taf gi mu koy taf ci boppam ca lay def ci moom leer yoo xam ne bu ëllëgee diir bu gàtt mu bàyyi sangara. ñaata nit la ko Sëñ Abdu def waaye ba pare ñu doon naan sangara waaye diir bu gàtt laataa ñuy faatu tuub nañ ba bàyyi sangara. kon nit kuy yare du beddi ab yarkat du beddi foo fekk kuy beddi mbaa muy tànn mënagul a yar ndax lu yàqu la ñuy defar waaye lu jekk moom kenn jekk-jekkal rek a ca am te jekk-jekkal sax ñaare na nga ca am mu yomba am lu la naqari waaye lu yàqu ba noppi ngay jël defar ko. Sëñ Abdu nag da doon fekk ku tilim taq mu jàpp fóot ba mu set te bu koy fóot du yëg ne mu ngi koy fóot xam nga lu jafee ngi noonu yar nit ki yar goo xam ne yaa ngi koy yar te yëgul ne yaa ngi koy yar yaa ngi koy soppi te yëgul ne yaa ngi koy soppi lu jafe la lu jafe ndax tey jii bari na nit ñoo xam ne luñ dindi ci yow sax balaa ñaari fan ñett mun naa sawaay de bu doon toon man mu sànku waaye maa ko def nangam maa ko jàngal maa ko nag loolu nag du laa tubtalu sadaqaatukum bil manni wal adha alquran moo ñu wax ne bu leen yàq seen yi ngeen def ci ndamu ak kañu kon ñax day yàq ay tuyaaba Sëñ Abdu nag dana doon defar te doo ko yëg Sëñ Abdu doonoon jëmm joo xam ne it dafa wàcce woon boppam ndax damay dégg ci maam Abdou Assis Dabbaax yàlla ñu ko yàlla fayal mu ne nit ki bés boo koy yar mu dem ba teg la buur jàppe boppam baadolo yar dootu fa yomb waaye da ngay wàcce sa bopp ba mu ne kii maak moom benn lañ te fekk doomam bi toog xalifa tey xalifaam moo yoroon daaraam bu mu yor doon jàngalee ca njëkk saaw maam Abdou ñëw fekk ko mu toog ci kaw sées di jàngale mu ne ko yow mën a goo jàngale ndax li tax mooy ñii nga leen di jàngal ba pare toog ci kaw am na loo leen di wan ne yow yaa leen ëpp wala yaa leen ëpp maqaama dangaa war a wàcc ci suuf ñu jege la nga jaxasoog ñoom nga def ci ñoom li ngay def ci ñoom xoolal jàngale gu rëy boobu maam Abdou Assis moo ko waxoon doomam nga xam ne nit boo koy yar kon da ngay maase ak moom waaye nit doo ko yar ba pare bëgg kaaw gën a foor déedéet nit koy yar da ngay maase ak moom ndax boo maase ak moom ci ngay jaxasoo ak moom te ci jaxasoo boobu ci nga koy xamee ndax koo xamut mënoo kaa éduquer koo xamut mënoo kaa yar ndax nit dafa lëndëm goo xam ne ci jaxasoo ak moom ci ngay xam daqaa'iqu xayaatam sew yi muy dund nga bari na ku lay won colin gu rafet ak wax ju yiw te doon saay-saay bu sotti waaye bil muamala taariful insaan boo jëflanteeg nit ki ci jëflante rek ci la ñu mën a xamee nit mais pas nit kuy sollu di la siyaare di rom nga naa waaju baax déedéet ndax la Sëñ Tuubaa waxoon ne wala boog maam Cheikh Mbaye dana wala tadumma wala tamdax fata abadan qabla imtihaani kama qad jaa fil masal bul tagg kenn bul xas kenn fekk jarabu woo ko ba xam ndax bari na ku tagg nit te daa teg dëgër gaa yi di wax ne diw ku baax la rek mu jaari te ne diw ku baax la nee na bari na it ku naa diw ku bon la te fekk jëf ka mu naa daa bon jëflantewul ak moom ak mbon ba mu sañ kaa wax waaye dégg na gaa yi naa dara baaxut ci moom mu dégg ci waxi nit ñi rek ne diw baaxut moo tax sëñ bi ne bul bonal bul baaxal lu da ngaa jëflante te nee na boo jëflantee ba gis ab safaan suturaa la ndax xamoo looy mujje boo jëflanteeg moom ba gis ay manquement nee na nga ko suturaal ndax yow xamagoo yow looy mujje sëriñ Abdou nag loolu la xamoon ba kum doon yar sëñ Abdou mosuñ kaa beral ab lekk mosuñ kaa beral ab lekk loolu dafa bokk ci xeeti yar loolu da cee bokk kilifa bu demee bañ koy ber ab lekk mën naa indi sikki sàkka ca ñamu njaboote lan la sëñ biy lekk est-ce que sëñ bi lekkam gënut a neex sunub lekk question yooyu nag bu dee am ci gone gi day am lu muy jur ci moom waaye sëñ Abdou mësula nangu ku ko ber gan itam mësula nangu ku ko tegal da doon wax ne maag yow a yem ci kër gi gan ku la gane si mënoo xam lam bëgg ci ndab li ak lam bañ waaye danaa ko maag yow a yem ci ndab li xam nga loolu yarin la yarin te buñ doon bernde nii day ñëw xool ñëw bokk ak yéen ndab li jël li mu soxla waaye ñaata kilifa léegi ñoo am ay dongo ci biir kër ga buñ gisee dongo yi lu tut am soxla ci ñoom ñoo tax ñu toppatoo leen te tarbiya dañ ne ak tarbiyatu yaxtaaju al mulaazama yar dafa laaj taxoo koo taxoolut mënoo kaa yar ndax Serigne Saliou daana wax ne reewande mu ngi tàmbalee yar koo taxoolut
maam ñàkk ab yar mu ngi tàmbalee ci yar koo taqoolul ndax taqoog nit ki ci nga koy xame waaye ci nga koy éduquer waaye nag li ëpp ci kilifa yi léegi ñoom dañoo def seen bopp feneen nekk feneen te Sëriñ Tuubaa jaxasoo la defaree nit ñi waaye ñi mu yarit ci jaxasoo ak nañ leen booleel ci lañ leen defaree waaye boo bëggee nekk buur def dongo yi ay dagg musiba rek ay am yàqu-yàqu day bari ak defar jafe kon nag Sëriñ Abdou loolu la xamoon ba wallahi mosul beru déedéet lu mu mën a toll mosul woon ab ki mu yar itam mosukaa woon yére bu riis ndax damay wax ne kilifa gi gën a retard tey jii mooy kilifa goo xam ne la muy wone mooy matériel ndax matériel maddiyaat laa taani shay'an matériel tekkiwut dara ndax ku defalut yàlla dara moo la ko gën a baaxle moo la ko gën a foorle moo la ko gën a rafetle matériel nag mooy danoo dem ba ñiñ yaakaare woon yar léegi luxe la ñuy dund luxe mooy lan oto bu rafet kër gu rafet téléphone bu rafet nga xam ne lépp maanaam day nekk à top nga xam ne dernière marque bi nga ciy soxla oto baag nangam lépp loolee nag mënu la ànd ak yar nit ki ndax yar dafa bari ay façon ki nga gën a bëgg adduna mënoo kaa teqale ci addina te ku addina bayiwut mën a gul ak defaru ndax addina da ngay bay yefi saytaan yi ba noppi door a wax a'uuzu billahi mina shaytaan rajim suñu borom dox sa diggante ak moom yow sëñ bi mënoo yore sama 10 000 naa a'uuzu billahi mina shaytaani rajim déedéet yal na ma yàlla musal te Alioune Dione te sama 10 000 ne ci sa jiba déedéet mënul nekk boo bëggee mucc ci man mooy jëlal sama 10 000 delloo ma ko ba noppi door ne yal na ma yàlla musal ci moom nit du jël bagage si seytaane di ko jëfandikoo naa a'uuzu billahi mina shaytaani rajim taxu la mucc bàyyili bagage si seytaane ak alali seytaane mooy tax a mucc ci seytaane kon nag niñ yaakaare yar bañ ñu gënee bëgg adduna rek musiba am na kon pënday bari rek waaye résultat du am mag ñi nag loolu lañ wuute woon ak li xew léegi sëñ Abdou mosula woon ab taalibeem col ko gu rafet sëñ Abdou daa nga ñëw ci kër gi fekk ko ak seletement nga fekk kook moom wallahi al asim te mu doon ku fees del ci suñ borom mosula bëgg addina mosula soxla dara ci addina bu fekkoon addina rek ko taxa ñor këram gii ku ñëw xoolaat ko kër gi ku fi ñëw di nga xoolaat kër gi waaye addina mosu kaa tax a jóg la ko taxoon a jóg mooy adduna gi xam nañ ne diir bu gàtt a fi nekk te diir bu gàtt boobu ci la nit di faggoo ëllëgam moo tax borom xam-xam yi dañoo wax ne al abnaau salaasa al maahiqu wal laahiqu wa saabiqu ñetti doom yi moo am doom bi nga xam ne maahiq la ak doom bi nga xam ne laahiq la ak doom bi nga xam ne saabiq la lan mooy maahiq mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wa tabaau shahawat mooy ñi nga xam ne dañoo sol seen bubu baay waaye doonuñu seen baay toog nañ seen keppaaru baay waaye doonuñu seen baay ndax li tax mooy li lay won ne maqaama ak daraja dees ko doon mën naa leen cee jox misaal ci àddina ku sa baay nekkoon médecin tey xëy faatu nga sol mbub mam doon sol dem ca hôpital ba koo pikir mu dem alaxira koo pikir mu faatu ndax li tax mooy loolu kenn du ko doon waaye da ngay jaar fañ jaar ki ñëw nag wuute ak ñoom kooku la ñu tudde maaxiq doom jooju yàlla nañ ci yàlla musal baaxut keneen ki mooy laaxiq ki nga xam ne mu ngi xeñtu ak a dab fi baayam nekkoon laaxiq a ngi noonu day dab baayam fu baayam nekkoon fu mu xame woon baayam ci mbaax wala ku mu ko xame woon mu ngi jéem a jokk loolu mu ngi jéem a def lu baax mu ngi koy dab doom ju baax a ngoow waaye ka ca gën ci doom yi mooy asaabiq mooy koo xam ne fu baayam yemoon daa ñëw roppi ko ci ak yar ci taalibe ci ngor ci nangoo jaamu yàlla ci defaru bopp kooku loolu la ñuy wax saabiq kooku nag moo gën ci doom yi ndax dañuy wax ne ar risqu salaasa wërsëg ñett dong la wërsëg bi yàllay wërsëgale nit ñett dong la alaaha al aafiya bi ci gën a kawe mooy jàmm wa wustaaha waladun saalih doom ju baax wa adnaaha al maal te gis nga ki ci gën a suufe moom la gaa yi gën a jox bët
mooy wërsëg yi gën a suufe nga xam ne moo gën a doya dal mooy alal xaalis bien bi ci gën a kawe mooy jàmm bi ci nekk ci digg bi mooy doom ju baax bi ci gën a yees mooy xaalis te ñun boobu lañ gën a bàyyee xel ñun moom lañ gën a bàyyee xel moom lañ gën a jox yàq na ak bokk yàq na àndandoo yàq na dëkk yàq na lu ne te moom la yàlla gën a sib moom la gën a doya dal kon nag waxtaan wi niñ ko bëggee woon xëy na duñ ko ni mën a kii ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax di baalu àq bu baax ndax dañoo war a delluwaat nii ci dëkk ba bu ko defee incha allah niñ ko bëggee woon rek ajas na an nulqiyaha kama aradna lakin naxtasirul jami ñu ngi jéglu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu day tax mu am ak jige yàlla ca loolu jàpp naa ne lu am solo la waaye day tax nit ki jige aljanna loolu it lu am solo la waaye it day tax nit ki sori sawara loolu am solo waaye day leeral sa dënn di leeral sa xol ba nga mën a jariñu waaye ñi nga dëkkalit te ñuy say dëkkandoo day waral ñu lay seedeel ay jikko yu rafet te loolu kenn ku nekk war na ko jéem a am ndax kenn xamu sa mujj ëllëg jàng it baax na lool comme ni mu ko leerale waaye jàng mu ànd ak yar ak i teggin nañu wax ndax njàngum kase moom defe naa ni amul solo bu àndu tagub yar sëriñ bi wax na ko alaykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi ba sax wax ni képp koo xam ni am nga xam-xam fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal adaa wa taabi kon maa ngi leen di dénk ngeen bëril ay teggin ndax teggin yu bëri dana tax nit ki am ab yool waaye nit ki nga xam ni am na xam-xam ca xam-xam boobee àndu tegi teggin nee na loolu ab coono lay jural ki ko am ak ay jafe-jafe ak i lor kon defe naa loolu lu am solo la ngir nit ki war koo bàyyi xel waaye jëmmi ki yar mooy Sëriñ Abdou ni mu ko waxee ab yarekat la woon yarekat nag mooy koo xam ni moom ci boppam day am ak defaru ba noppi ginnaaw bu amee defaru moom mu xam nan la ñuy defaree ñu bari mën nañoo am ab yar mën a am defaru waaye pour ñu defar nit day jafe ndax dañuy bëgg a toog fi ñu toog di defar nit muy mel ni ñoom te wàcc ñu fam nekk fekk ko ay jikkoom ya nekk ci moom yoo xam ni yu safaanu la nga jéem koo dindi ci moom jéem koo andi ci jikko yu rafet kon loolu lu ama am solo la nit ki nag nit ki koy def faw mu am nu mu war a mel mooy day xam yoon wi mu jaar nit mën naa jàkkaarloog njariñam mu jige ko lool waaye pour mu jariñu ci day jafe ndax xamut nan la mën a jaar ba jariñu ci kon defe naa nii mu ko waxee nii nga xam ne da daan wàcc ba tolloog ñi muy yar ngir mën a def ci ñoom jikko yi mu laaj ginnaaw ba mu dindee ci ñoom jikko yi nga xam ne yu melut na war a mel la kon loolu lu ama am solo la kenn ku nekk war cee jànge ndax kenn ku nekk war ngaa fexe ba nekk ab yarkat mooy lan jëkk a yar sa jëmm kenn ku nekk war ngaa fexe ba boo mënta yar kenn nga yar sa jëmm yar sa ak njaboot ndax qu anfusakum wa ahlikum naara kon nit ki daa war a moytandikul boppam ak njabootam nan la leen moytandiku mooy da leen di yar yarub lislaam ndax yar bu ñu ko dee wax yarub lislaam moo tax bu fekkente ne yow am nga lottu ci yar leen nga jéem a dem yóbbu leen ci koo xam ni mooy ku leen di yar te loolu defe naa ni lu ama am solo la nit ki war koo bàyyi xel ndax kenn ku nekk masuliya bi mu doon wax léegi muy responsabilité da nga koo am ci sa ak njaboot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale kenn ku nekk ci yéen responsable la ci ak njabootam kullukum mas'ulun kon kenn ku nekk war ngaa taxaw ci ndénkaan loolu sa borom dénk nga jéem a yar sa njaboot ndax bu ëllëgee yow ma xiyaa balaa ngaa dem fenn dañ la koy laaj waqifuhum innahum mas'ulun leeral na ko léegi kon loolu lu am solo la nit ki war koo bàyyi xel ci ak njabootam waaye Sëñ Abdou jàpp naa ni ak njabootam ñu ngi ciy gën a jaxasool Sëñ Baye Sëriñ Mbàkke mais moom lañ gën a jaxasool ndax koo xam ni dëkk nga ak moom ci
benn daara bokk ak moom benn néeg lu ëpp fukki at jàpp naa ne kooku war ngaa mën a xam ci moom ay jikko te jikko yooyu moom lañ xam ci moom xam naa duñ ci mën a xuus di ci guddal waaye li nga wax nii ci Sëñ Abdou moom miñ jaxasool gën a jaxasool xam nañ ko ci moom ci jàpp nañ ñëpp noonu lañ mel waaw ñi ci des it jaxasoo nañ ak ñoom waaye liñ ci xam moom lañ xam ci ñeneen ñi kon loolu moom daa jiitaloon yar ak njabootam ay taalibeem it ñi nga xam ni ñoom la ko suñu borom booleel mu teg leen ci aw yoon te kii rek war na cee doy misaal Serigne Aliou Ndione mii nga xam ne moo doon wax kon ak ñeneen xam naa dañuy bañ a guddal ndax waxtu wi ñu bari dañu war a naafila ji ak yu demee noonu ca kàddu gi moom daanaka dañu ko jox nii rek waaye xëy na lottu nañ ci lool waaye nag dañ doon jéem a jëfe ndigal ngir jéem cee def ay leeral wala ay commentaire niñ ko waxee donte ne waxtaan wi moom leer na nañ ñi macha allah te ku ci bëgg a dugg di ko leeral da ngay far lëntal li leeroon te loolu lañ ci bañ moo tax duñ ci xuus baax a baax waaye oustaz daal waxtaan wi am na solo macha allah leer na yal na suñu borom def lépp muy ay njariñ ci nit ñëpp mën cee jariñu ci barke Cheikhul Khadim waaw bu ko defee ñu ngi jégalu baax a baax wa axiru واغفر للجميع علي وجملة شعب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وكن سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكلنا وابلنا من الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واخد بي اجر كل مسلم ما جو كان واجدان وي